votre magazine interactif questions aux auditeurs. Question ce matin sur la hausse donc du prix du carburant. L'État qui braque les riches, c'est la une, une des unes donc du quotidien Wolf Quotidien, un économiste qui prédit d'autres hausses. À la page 7, justement, il est question de la hausse ciblée du carburant. Le Sénégal qui se plie aux injonctions du FMI. Les riches, entre guillemets, vont payer plus cher le carburant. Le gouvernement décide d'augmenter le prix du supercarburant de 775 francs CFA à 890 francs, utilisé par les automobilistes aisés, mais il épargne les masses populaires qui utilisent les transports en commun. Le prix du gasoil reste intact. Le Sénégal cède ainsi à la pression du FMI qui ne cesse de réclamer la fin des subventions aux riches. Alors justement, les masses populaires sont en principe épargnées par cette hausse du super. C'est en tout cas ce que fait comprendre mon confrère Charles Gaïkidien. Et les riches, entre guillemets, automobilistes qui conduisent des grosses cylindrées sont la cible du gouvernement, les victimes de la hausse du prix du super. Le gouvernement a cédé à la pression des institutions internationales en faisant une augmentation ciblée de carburant. Et puis voilà, nous allons parler de ça. Il y a d'autres hausses qui sont en vue, en tout cas, laisse-t-on toujours entendre en langage moins diplomatique. Donc, les FMI demandaient l'arrêt des subventions aux couches aisées, car selon lui, l'État ne peut pas consacrer toutes les ressources pour subventionner l'énergie des plus riches. Voilà le sujet que nous avons choisi pour vous, histoire justement de parler de cette hausse du carburant 88 628 99 111. Et puis un économiste, Morgasama, qui fait savoir qu'il ne faudrait pas être surpris s'il y a d'autres hausses en tout cas qui surviennent. 88 xoolaat bu baax li nga xamante ni daal moom lay jëflante ci ay dépenses am rawatina ci ñi nga xamante ni daal ñoo gën a féete ci borom barke yi ñu daal di gis ne nag kii lee xam-xamam màcc ci wàllum koom Morgasama di wax le nag fi mu nekk nii mu ni nañu saytu leneen mën na dikkaat ci loo xamante ni nag lu yokk la ndax pétrole bi njëg li moo yokk naka noonu produit yi nga xamante ni nag dafa bàyyeekoo ci pétrole bi ñu fas yéene waxtaane lu nu mel 88 le 628 99 99 111 maa di ceeg Mohamed Khaliba ak Ibrahima alors lo ci rek live Facebook bi. allo. oui. soxna si naa def. sant alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla. alhamdulilah ah soxna si de ñun am na lu ñu la bëggoon wax daal. waaw yow la ñuy teewlu. muy émission bëggoon nañ muy commencé ci heure. dégguma. bëggoon nañ émission bi muy commencé ci heure. waaw. parce que ñun depuis 9 heures ba tey ñu ngi dugal suñu crédit di woot. waaw saa bi lu ma 5 francs crédit dañ koy lakk. waaye nag yenn saa yi moom tardé moom du yees. ah mais wax dëgg yàlla loo xam ne chaque jour mu am. xam nga 88 628 99 99 111 je pense m'être déjà excusé pour le début alors de toute façon on prend compte de ces remarques on passe au sujet ku ci bëgg wax ñu jël ko allo. Amady Diallo. am ziar bu wér di rafetlu sa liggéey. delloo ziar bu baax. ak sa technicien bi ñu àndal. di ziar waa Touba li ko war. xam nga yokk boobu moo warul sax ay yokk nañ essence patron yi nañ yokk ak gasoil néew bi doole nañ yokk rek la. te yokk bu nekk foofu lañ commencé. après li ñu si teg si mooy ordinaire bi ak gasoil bi. parce que li tax taw ko si mooy dafa jëm ay élection Macky Sall lépp la nar a yokk même mburu dana dem ba benn mburu téeméeri dërëm. waaye li ko kii moom moo tax mu ñaan waa FMI si li nga xamante si moom mooy législatif yi passé pour mu am majorité pour mu mën a yokk après mais lépp la nar a yokk parce que dañuy taafantoo rek naan ay fu mu nekk nii moom lu xew rek ñu ne xeexu vraiment Ukraine bi moo ko def te du loolu xam nga Macky Sall bi muy door a ñëw boobu temps pétrole lu yomboon la yow mi journaliste pétrole bi demoon na ba si $20 sax $18 yu demee noonu at yi mu fi def yëpp lu ëpp si at yi mu fi def
mën naa ne pétrole bi da doon wàcc rek di baisse rek waaw wàcc googu mu doon wàcc léegi bénéfice yooyu mu si doon am parce que waroon na wutal benn caisse souveraine boo xamante ni tey jii bu yokkoo dana si mën a subventionné lu tax léegi wutu ko léegi boobu temps da doon wàcc ba si ay $30 baril bi mais boobu temps mu fi ñu wàññi koo xamante ni dana méngoo ak li pétrole bi wàcc mais pétrole bu yokkoo une semaine rek ñu daal di koy yokk si askan wi pour quelle raison léegi lii yëpp ay teef la loo xamante ni dañuy wut alal si poosu askan wi parce que Macky Sall amul fu muy jëlee xaalis à part leb yi muy def bu lebee ba pare ba 10 fi mu nekk nii leb na ba 10 xamatul nu muy def léegi nag si poosu askan wi lay ngecc ñu ngi koy commencé si yokk essence après dañuy yokk lépp gis nga fi mu nekk nii produit yëpp a yokk amul produit booy laal tey ji te yokkuwul à 50% wala 100% muy garab yi ñuy fajoo muy lépp loo xamante ni dafa am fii si réew mi dafa yokk te yokk googu nag dafa jëm kanam parce que léegi te li tax mu teggi ni tànkam li muy jëm élection moo tax yaakaar na ne bu ko yokkee ba kii alors bu demee élection yi ñu sanctionné ko looloo tax mu daal di wàññi tuuti mais bu ñu demee élection ba pare ba mu am li mu bëgg ba pare dafay daal di bàyyi yëpp nag mu daal di wàcc ci kaw askan wi bu boobaa nag ñoom ñi gundaandaat jël ay millions di ko def ci ay saako di ko denc ci ay néeg ak yooyu dañu war a wax ak ñi nga xamante ñoom ñooy vraiment gouvernement Macky Sall parce que tant que mu ngi fi nag toftaane du wàcc Sénégalais yi mukk asalaamaaleykum. ñu jaajëfal ko moom Mamady Diallo 88 628 99 99 111 di wax ba tey ci lu mel nii ñi ngi di pompiste ak usagers yi nag ñoom nangu ñu lenn ci li nga xamante ni moom la mooy lu bees ñu jël kooku ba noppi allo. allo salaamaaleykum. aleykum salaam. soxna Ramatoulaye Sarr na ngeen def. ñi ngi sant Ngounta Diop. yal na yàlla xet dolli. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa technicien bi nga àndal. waaye tamit di nuyu Sénégal yi nga xamante ne si ñu ngi teew di déglu Walfadjri waaye tamit Ramatoulaye comme li waa ji wax léegi temps bi comme yaatuwul 30 minutes dafa gàtt léegi boo ci bëggee jëlaat yeneen 10 minutes yoo tey perte allo. yow laay teewlu. allo mani temps bi dafa gàtt boo ci bëggee jëlaat yeneen 10 minutes loolu day gën a gàtt kon te ñi ñu nekk ci cerveau bi seen xaalis day dem loolu tamit gën koo respecté quoi temps bi. parce que bis bu seet ngay dëkk di jéggulu kooku baaxul waaye it li nga xamante ne si mooy waxtaan bi nga xam ni mu ngi jëm ci wàllu yokkute boobu ci carburant bi li nga xamante ne si moom lañ ciy wax day mooy gouvernement bi nag gën a taxawu askan bi jàppale leen président Macky Sall yaag sa gouvernement gën a la taxawu askan bi jàppale leen parce que jamono jii kat affaire bi metti na lool ci nit ñi kon tey bu carburant bi yokkee ay yokkate yeneen dina am mu gën a metti ci askan bi loolu mooy to ko bu baax gën na la taxawaat askan bi président maa ngi leen di sant di leen gërëm. 88 628 99 99 111 ñu xool keneen ba tey Mohamed 628 99 99 111 allo. alhamdulilah ñu ngi leen di sant di kontaan ci bu baax. ñu teewlu la. yàlla doolu jàmm. amiin yaa rabbi. waaw man de xam nga li ma ci wax daal bariwul réew mi dafa mel ni ñi fi nekk ñoo taamu métti bii de allo jokk yi métti yi mooy sécurité bi dëngate gi ñàkk jàmm gi yàlla xam nañ dafa mel ni mu population bee ko taamu ba tax na jàpp naa ni nguur gi fi ne daal solution benn rek lañu Sénégalais waroon def am jàmm mooy fexe ñuy tàggoo ak moom li feeg defuñu ko ci coono ak nit ci la ñuy dëkk ala kulli xaalis réew waxoon naa ko te dinaa ko waxat réew am réew mënta baax te dawul ci ak njub njub mooy doxal dëkk mooy tax daal dëkk dem ci kanam réew mi lépp lu bon yokku na fi lu baax daal moo fi yokkul waaye jikko ju bon insécurité sàcc bi sacrifice yi dëgg-dëgg kenn xamul mel lu ñu gisagul ci musiba rek nañ ko séen yàlla xam na ko réew mi daal nit na trop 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 te it Sénégalais yi ba tey ñu ngi mel ni ñoo continuer di bëgg métit woowu ñu ngi ñaan yàlla yàlla ci yàlla muccal amiin Macky Sall ak ñu mel ni moom ak ñu bokkal moom yàlla na yàlla muccal ci moom jërëjëf yàlla na yàlla muccal ci moom muccal ci aw ayam parce que moom képp ku bon rek jël na la teg ci wetam
ñu jël waxtaan gi mooy yokkute bi ñu wéyal ba tey 88 628 99 99 111 di yokkute wu njëgu carburant bi ñu jël kooku Mohamed allo. waaw allo Adja. oui. maa ngi leen si jàmm Ousseynou. sant alhamdulilah Ousseynou. ça va ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar. di rafetlu waxtaan bi. man de wax dëgg yàlla bu ma déggee ñu ni ñi am doole lañ ko yokkal. man mënumaa d'accord ci loolu. parce que booy xool pratiquement càq-càq yeeg jakartaay yëpp essence la ñuy kat la ñuy consommé. waaw kon boo yokkee essence jàpp ni borom oto yi am borom xaalis yi am oto essence rek ñoo am doole déedéet. booy xool ñi gën a ëpp ci néew ji doole yi sax mën naan la loolu la ñu yor. ki am particulier deux roues bu sañoon am particulier oto kon kooku ku ko dimbali mu jël. waaw man nag damaa jàpp ni tàmbali la rek waaye bu ñu xëyoon gasoil bi yokk tamit vraiment duma bett yokk bii nag vraiment dafa baat record yëpp parce que man wax dëgg yàlla 890 moom 900 francs yu manqué 10 francs man de fàttaliku moom fu ko essence yi jare waaw jamono ji nag moom dëkk bi xaw naa doy waar lool moo tax bu nu dimbali woon néew doole daal dina ci gën a baax daal man daal jàppoon naa ni xaw a wàññi tuuti train de vie de l'État ñoom li ñuy dundee ñu wàññi ko bu ñu mënee wàññi député yi ñu wàññi ko à ce que mu mën a dugg foofu man jàpp naa moo gënoon di yokk essence suñu tool nii waaw booy xool ñu lu bari ci cag-cag yeeg jakarta yeeg yenn daandoole yi nga xam ne ay groupe la ñu yor ak yu demee noonu yu bari essence lay jël maa ngi leen di jaajëfal. ñu jaajëfal Ousseynou jël keneen ba tey 88 628 99 99 111 allo. mu mel ni rëcc na Mohamed ñu lamb keneen 88 628 99 99 ngeen ba 111 ñu waxtaanee njëgum yokkum carburant bi jógee ci 775 jàll ci 890 ñu jël ko allo. ñoo allo. oui. vraiment ñun la El Hadj. ñu ngi lay nuyu El Hadj Fall. waaw man nag sama réclamation mooy bis bu lundi nekkatee fête delloo ñu suñu lundi ba le 6 mois. non dañuy topp jour yi rek mënuñu jël antenne libre ci mardi bi. ah déet c'est-à-dire xam nga loolu dama gis ñu koy def ailleurs. waaw mais ailleurs c'est pas ici. waaw waaye nag xam nga comme da ngeen di jéem a. waaw compte ci seen auditeurs yi waxtu gaa ngi dem te fi mu nekk nii lundi moom bu weesu na yaakaar naa li ñuy def lundi sax duñ ko def mardi. waaw si question la woon rek kon maa ngi jégalu. allez ñu teewlu ko ñu teewlu. waaw augmentation carburant moom nit ñi essence rek la ñuy gis waaye dafay engagé lu bare parce que transport bi par la force dafay yokk. train de vie parce que nag damay fàttaliku man damay 2012 bi Macky Sall bi dindi Sénat bi wane ne réew mi dafa ne ci jafe-jafe nañ jël bis bi dugal ko ci jàpp naa ne jafe-jafe bu ñu nekkoon rek dépassé na ko te am na fi ay institutions yoo xam ne wax dëgg yàlla sénégalais yi gisuñ ci seen bopp. muy ACA ak l'autre là conseil économique et social bi xam nga kooku wax dëgg il est temps. ndax man diwuma ñoo am ay sénateur waaye ay chambre yoo xam ne ni reclassement des partis politiques rek sénateur def ñu wax critères yu leer na il faut ancien fonctionnaire faut nga occuper dara ci gouvernement bi ñoom ñu lañ koy dugal mais bu fekkee ne conseil économique social ACCT ay dañ fay reclasser ay politiciens rek ay alliés quelque chose comme ça mu ñuy jural xaalis bu di jeex boo xam ne nii amul laa daal nañu xoolaat daal parce que du essence bi rek moo ci ndax toujours damay fàttali Macky Sall mos na ko wax mu ne essence lii lay jar Sénégal boo demee ba Mali moo gën a yomb te Mali leen ko Sénégal leen koy jaay loolu da koy fàtte xanaa. jërëjëf di gërëm di la sant jërëjëf. 88 628 99 99 111 ñu xool keneen ci bomb bi Mohamed. allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. Rama nuyu naa la ziar. ñu ngi lay fay Mohamed. di rafetlu émission bu baax Rama. Mohamed Aïdara coordination locale ñu wax ni ci augmentation carburant bi nga xamante ne lëmbee na réew mi lay wax. may waxaat ne ne suñuy gouvernant yërëmuñ seen askan. Rama combien de fois laa la doon souligner augmentation baril pétrole bi. augmentation baril pétrole bi
ba mu amee ak léegi hors du jour la doon tout le monde en parle les radios les télévisions partout les journaux yëpp dañ koy wax vraiment baril pétrole bi wàcc na fi ba $47 baril pétrole wàcc na déggoo ko fenn ñu di ko waxtaanee fenn déggoo ko ñu di ko waxtaanee pourtant fenn benn yoon ci askan bi pourtant waxoon naa ko fi bi baril pétrole wàccee ba $47 dama ne leen litre essence waroon na jar actuellement $200 ba $175 dama war a cinq askan bi litre gasoil war na mën a jar ba $100 ba $125 daa war a cinq askan bi su feeñee si askan bi ci côté boobu beneen côté économiquement dafa feeñ nga xam ne bu fekkee koppar boobu ngi dugg ci état alors na nekk loo xamante ne dina feeñ ci dund bi nga ci denrée yi ba nga xam ne askan bi danañ am seen fukk ak seen ñaar fukk mën koo jënd seen i ndugg ak seen i ceeb seen i jiw dem jëfandikoo ko mais tout le temps su bari pétrole bi yéegee rek na nga xalaat bépp augmentation lépp ci lépp côté yëpp mais dana yokk ndax ci pétrole la ñuy la bépp njëg bi sukkale ko ba ci mazout de ba ci carburant bu avion bi di utiliser ba ci gasoil ak lépp ci pétrole brut bi lay génnee alors bu fekkee ne loolu yëpp ñu ne dafa yokku ci jamono Abdoulaye Wade moo tax kooku Abdoulaye Wade dañ koy jaajëfalaat encore litre bari pétrole bi demoon na ba $250 bu mu demee ba $250 pourtant xaajutoo naa àgg ci jamono bii nii mu litre essence litre gasoil bi jar imagine $890 litre essence mais nga ne alors pour que nekkul pour baadoolo ñoo ci gën a merci beaucoup imagine les Jakartaman imagine les on va prendre un dernier auditeur merci 88 628 99 99 111 allo salaamaaleykum aleykum salaam Adja Ramatulaay waaw Ibrahima Ndiaye Pikine Guédiawaye moo lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi seetal suñu borom bi tabaraka wa taala di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di ziar suñu Abdou Karim Mbacké ak Mouhamed Rafael Mbacké ñu ñaan jàmm ci di ko ñaan Sénégal yëpp salaam réew mi nag li ma leen di wax pëccaxoo tubaab di ko wax karabolaas xam naa ne am na waaye nag nan ànd ak sunum xel mu gën nu ban mën a dem ak sago ndax sëñ Fallu daana wax ne bu ñu marché bi dafa seer mooy ñaan ne saa bu nga xëyee dem ne am delloo ma marché du mu seer ki yàlla may wërsëg bu mu ne delloo ma rek kooku ci marché mu seer kon yàlla na mu yàlla doon ay xew rek ba saa bu xëyee rek ne delloo ma te ñu ñaan jàmm ci yàlla na yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf jërëjëf voilà c'est avec lui que se referment les volets de